alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa suriyatihi wa ahli baytihi ajmain. assalaamu aleykum yéen sun mbokki daayri taalibe yi te ñu yemoo kepp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq tey jokk ci guddi gi ay kàddu yu néew. ni ngeen def rafet na te it sëriñ Fallu min koy defal jar na ko ndax topp na ñi mu war a topp ba doonub xalifa am ngërëmul waajuram ndax dane waajuram sama juréel gi nga ma jur dama ko jaay jënde ko ak taalibe. wax na ne am na bis boo xam ni dafa yendalu ji Cheikh Ibra Fall mu ne ko sang bi lu doonoon tànk yi mu ne ko dama doon jàng si ak taalibe. kon day mel ne ak taalibe mooy li am solo yàlla na ko yàlla defal. guddi gi nag bay sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam bam rañaane dem fa sun borom ba diggante ak sun borom tolloo xaaba xawsayni muy xoccu xala moo dox seen diggante Jibril mëntuta eggati alburaax mëntuta eggati ndaxu tàngoor kon ak leeraay gu ëpp muy jël ay julli yàlla di ko jox ay julli mu dikk ci Muusaa mu di ko wàññiloo par juróom mu di ko wàññi par juróom ba juróom des ci juróom fukki julli la ko joxoon. mu ne Muusaa ne ko dellul lii diis na ci sa xeet wi àttanuñ ko mun a rus na maa dem ca yàlla naan ko wàññi waatal li nga ma joxoon. kon dafay mel ne julli ñu bari ci gone yeeg jigéen ñi dañ koy sàggane te julli moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan waaye lu dul julli yi juróom Jibril la ko fekk ci suuf fam toog ne ko son borom nee na tañ wooyo fal ko lool ñàkkal ko solo lool. bari na taalibe yoo xam ne dañ naan du ma dugg saxaar yanu sama bagage waaw ndax du ma dugg saxaar yanu samay bagage ndax yow xam nga àgg nga gaar ba wala àggu ba yenu ay bagage a ko dugal. kon nan bokk góorgóorlu li nu yàlla wax kat wa'budu rabbakum wa aqimu salaata wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. yàlla nee na ngeen di jaamu yàlla ci ay sujud ak ruku muy julli. su ngeen noppee nag door a defee lu rafet ci say bokk ci say dëkkandoo ci say xame nga def loo xam lu rafet lay doon ci seen biir te bañ a ñaawal. yàlla dafa waxaat ci wa aqimu salaata wa atu sakata nee na ngeen taxawal julli juróom te yàlla nee na da ngeen génn seen alal asaka nag boo ko bañee génne di dajale ba mu bari yàlla da naan ca niix ñu naan sàcc nañ ko lakk naag perte naag kenn xamul ko fekk yàlla moo jël serop alal ja. kon ku bëgg a am ndam ëllëg da ngay julli soo amee alalit nga génne ko soo ko defee rek lépp baax. liñ doon wax ci ay teggin mooy li sëriñ bi wax rek wajal saxiiranaa yu waqirul kabir wajal kabiranaa yu hinul saxiir. na nga def suñuy gone ñu weg mag ñi itam nan yërëm gone yi. wajal xuluubunaa ala tawaddudi suñ xol nang ci def ak soppante bilaa tanaasuhin wala taxaasudi bu nekk di xëccoo ak di iñaanante. kon
yar boobu mu fi junju yar lu nekk nit mën na koo am ñu boole kook loola toroxal ko mbaa ñu sonal ko ba mu des ay teggin nag ci làmmiñ lay ne ngay wax ju rafet di wax waxi teggin waaye yar ay cër lay ne cër yi ngay yar ba mën a ànd ak ñu baax ñi mën a ànd ak say moroom mën a ànd ak koo taseel ndax yar baax na lool waaye itam nag ay teggin it baax na lool tey gone yi na ngeen góorgóorlu nangu ku leen yilif li ana man adima sayxan mursida fa sayxu saytaanu ay soxasada ku nanguwut ku lay yilif mbedd mi ak saytaane ñoo lay yilif te fan lay jëmee dara du ci baax kon gone ñi ngi leen di dénk nañ topp way jur yi gone yi nañ leen dénk ñu topp way jur yi way jur yi it nañ yërëm gone yi soxna yi nañ topp boroom kër yi waaye noppil nga ne damay wax ba xar ñu ne la bul dem toogal nga ne damay waaxu ba ndar du maye baaxu àdduna ko ne jigéen ñi ne ku ci am doom mu am ay millions rek nga ne baax na déedéet boo demee tubaab yooyu taxaw di saaga yàlla sax yàlla da leen a jox alal def sun borom ci sa jëmm ak ngërëmam moom ci boppam mooy li am solo mu wax ne alquran wax ne nii ngeen defee na ngeen góorgóorlu bu baax alquran ko digle yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah la'allakum tuflihun mu ne yéen na ngeen muñ ndax ànd daa metti man ngaa ànd ak nit mu lëjal la mën naa ànd ak nit mu jaaxal la man ngaa ànd ak nit muy koo xam dafa bari ay tës yi du jëm fa la gënal yow waaye nag yàlla ne isbiroo muñ leen wa saabiroo wa raabitoo na ngeen muñ te doon ak genn buum genn takk na ngeen takkoo benn takk te bañ a xaajale ko ndax xaajale ko yonent bi nee na alfurqatu azab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na teqale ko mooy mbugal ndax la muy doone mbugal mooy ba awe fee kay aw fee ku leen fexal maneen leen lu ngeen soxla kenn ku nekk da nga ca dañi bay bëggatee te doo ko am waaye bu ngeen àndee lépp lu ngeen song man ko te bu soobee yàlla da ngeen ca génn ak jàmm alxuraan diggalaat nu bennoo ne nu waxtasimu bi ablillahi jamian wala tafarraxoo nee na yéen ñëpp na ngeen jàng ci na ngeen mooy ci alxuraan ak ci bokk gi te bañ a tàggal ko nee na mu ne waskuro ni amatallah na ngeen fàttaliku xiiwali yàlla yim leen defal in kuntum iyyaa ta'budun kon jaamu yàlla ak topp suñu kilifa ci yoonu murit mooy li nu jariñ sëriñ Abdoulaye nee na benn murit cib dëkk war naa mel ne junniy murit te fekk moom kott la ci ak farlu ak nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo joxe alalam te nangoo dimbalee yàlla nee na wa in kuntum ala hurratin min niiri fa anqusukum minha nee na da ngeen a nekkoon ci kuggu sawara wuy golliku yàlla nee na ma xettali leen kon nag war nañoo bennoo war nañoo jàppoo sëñ Tuubaa da neen isil muriidu laa yuriidu abada xayra da rahmaani ay su xasada am murit su dee yëngu la muy yëngu da cay yëngu ngir na am ngërëmul suñ boroom waaye sëñ diw nangam nga daal di koy weesu dem saw yoon naan sëñ dang yow joxeel yàlla lay fay boo ko joxee ngir yàlla lay fay sa mbokkum dëkkandoo nga naan sama mbokk mi nangam ak nangam déedéet sàkkul ci moom yàlla du wàcc fii ñu di ko siyaare ak a joxe addiya yàlla ma nga fa mu ne kenn du ko gis te kenn du ko làmb ba daj ko te bam tàmbalee asal abadiya la te du jeex laa intihaa lahu yàlla amul ab yamukaay kon nañ góorgóorlu ci ndax sëñ Tuubaa kat wax na nu lu wóor nee na
diini ilal jannati lislaama wa huwa ala diinan siwaahu wasa nasun min allaahi. Sëñ Tuubaa nee na sama diine mooy lislaam. kon day mel ne ku taxawalul lislaam sa yoonu bopp nga ber. nee na wa huwa ala diinan siwaahu nee na diine islaam moo gën a kawe jeneen diine ju dul moom. kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla. ku la koy woyofal daal moo la nar a réeral ta bari na ci ngeen jéggal ma sun bokk jigéen ñoo xam sax waxuma julli waaye du daanu ba seen jëlaal suuf te ñépp la war julli ñépp la war góor jigéen mag ndaw. suñ ko dee wax ci suñ jamono ji nag dañuy defe ne am murit wër ta wax loolu. da ngay lekk ba suur tëdd ba nelaw am téeméeri junni yët ko sëñ ba dellu si kër faatu tàbbi àjjana déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asalaatu himaadu diin wa man tarakaha faxat aqaama diin wa faxat hadama diin wa man aqaamaha faxat aqaama diin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mi ngi mel ne am mbaar ñu samp ab jën ci digg bi mu téye ko. nee na soo fàqee jën wa mbaar ma daanu soo taxawalee jën wi it mbaar ma taxaw. mooy julli ku ko bàyyi taxawal nga diine taxawaloo diine waaye ko taxawalee taxawal nga diine. Sëñ Tuubaa neen rajaa'u jannatin bila taa'ati bi sunnatil maahi xururun yaati. nee na képp koo xam dangaa defe ne mën ngaa dem àjjana te tegoo ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na dangaa woru. moo ko wax de nee na dangaa woru. Sëñ Tuubaa dañoo jaamuloo yàlla ngir ëllëg ci sibir fu mu nekk ñu fekk ko fa ànd ak moom. kon xëy na toogaay bi yàgg na ndax dañoo teeloon a dikk waaye ñu ne da ngeen ci sànni ay kàddu waaye moo tax ñu jël ci lii. liñ leen di digal nag ab daayira ñu ko taxawal dañuy bennoo tawaahud la ñuy def. dañuy bennoo ministre bi kuy daaj lu mbaa ngay defaru na nga ko woo tam bokk ci daayira bi. tailleur bi bokk ci daayira bi booy ñawlu na nga ko ñawloo. booy laaj xalaat su rafet na nga seet ca daayira ba ka nga xam ne yaakaar nga ne xalaatam rafet na nga waxtaan ak moom. te ngeen topp seen boroom kër yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen joo xam ne topp nga sa boroom julli nga sa julli juróom gannaaw bi nga defee baati saxaada yi julli nga sa julli juróom woor sa weeru koor topp sa boroom kër wattu sa bopp wattu sa alali boroom kër boo faatoo tàbbi àjjana. waaye jigéen munta am àjjana te defut loolu ba noppi boroom këram gërëm ko. su fekkee ne dangaa sàggane sa diine bu la sa boroom kër tiimee naan sant naa la gërëm naa la it moo xabaan man suuroon la rek mooy tibb suusoo tibb sari mu dem du ko jariñ dara. kon nag ginnaaw nekk ngeen ci daayira ngeen bennoo di waxtaan di déggoo tey topp seen boroom kër yi tey julli yu juróom tey wattu seen bopp wattu alalam. ku ci faatu bu la sa boroom kër ñaanalee gërëm la nga tàbbi àjjana. waaye lu lii julli mooy li nga xam ne bu nit di koy bàmmeel moom la ñu njëkk a seet ci moom. su julleem baaxee lépp baax na wala su julleem bonee daram jagut. bu ko regee yàlla na fa sunu julli jàkk yàlla na ànd ak Serigne Touba ndax kan nee na adxaltu nafsi wa ahli fi jay bi afdalil wara sil faddali. nee na maanaam ba mu ne tuubaali abdin muridin saarixin murid saarix du faat waxtu du wax lu bon du lekk lu araam du jege lu mu wut a jege du dugg ci lu mu wut a dugg moom daal sëriñ bi moo koy ñor mooy sufaam ak ngoonam ba noppi mu jiital ak jaamu yàlla am. ndax bi sëriñ Tuubaa di woote fekk na fi lislaam waaye tasyilu ma sabata lil musafahi la wax dana dama fekk li yonent bi
sër bi mu ràbboon muy sëru diine neem na mu wutal ko ay mbicc waaye dindiwu ci dara nee na dindiwuma ci dara yokkuma ci dara. Sëriñ Tuubaa ne taalibe bi jaar fi mu war a jaar di def ni mu war a def taalibe yooyee mu ne adxaltu nafsi wa ahli fii jay bi afdalil wara sil fadli. nee na taalibe yoo nga xam ne ñoo doon ay murid saadiq bu yowmal xiyaamee Jibril day taxaw yonent bi def ma mbubb def doon mbubb ma doon ay poosam. taalibe bi boo xam ne nii jaar nga ci li ma bëggoon la ma digle te Sëriñ Tuubaa kat julli tax na ko sànni ab derem ci géej gi te nit ñi dañ ko woyofal léegi. nee na bu boobaa ma jël taalibe yi def leen ci sama poos ci poos bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war arburaax mun ñaaw ñu tàbbi ji àjjana. kon nag nañ jaamu yàlla bu baax tey dimbalante bu baax tey yërëmante bu baax tey sàmm diggante yi ci làmmiñ yi. léegi nit ñi lu leen neex wax bu dee ay fen danañ ko wax bu dee dëgg danañ ko wax. kon nag nañ mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ci benn hadiis ne Iisaa ibnu Maryam daa masa am ku dikk ci moom ne ko damaa bëgg nga dénk ma li nga xam ne moo gën a bon. yonent nee na Iisaa dafa ñoddi làmmiñu waaja ne ko lii mooy li gën a bon. yonent bi ne innama fil jasadi isaa salawatil jasada kullu wa isaa fasadatil jasada kullu. ñu ne ko loolu mooy lan ala wahiyal xalbu mooy xol. ñu rafetal xol yi bokk na ci jaamu yàlla gi. inna allaha yansuru ila suwarikum wa amwalikum walakin la yansuru ila xulubikum wa amalikum. yàlla xoolut ci seeni mbubb xoolut ci seenu taar ndax moo leen bind moo leen wërsëgale mbubb mi waaye li yàlla di xool mooy seen xol. jërë ngeen jëf.